assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit, dafa am loo xam ne daanaka mënta ñàkk ci sunu biir ñu di ko jëflante saa su nekk, muy leb, maanaam bor daanaka mënta ñàkk ci sunu diggante. léego-léeg doomu aadama ji ci boppam dana toll ci situation yoo xam ni day dem ci mbokkum jullitam leb ko dara lu mën a faje aajoom, mbokk ma lebal ko, bu dem ba mu yàgg mu fay ko. loolu daanaka mënta ñàkk suñu diggante. waaye nag bor bokk na ci sabab yi nga xam ni mooy tax borom bi tabaraka wa taala mbugal jaam bi ci biir bàmmeelam, ci bu fekkee ki leb bor bi da ko bañ a fay ba faatuwaaleet moom te kenn fayalu ko. mbaa dégg nga ma? maanaam ki leb bor lànk bañ koo fay, dem ba génn àdduna te fayagul bor bi te kenn fayalu ko. loolu bokk na ci sabab yi gën a rëy yi tax yàlla borom bi di mbugal jaamam bi ci biir bàmmeel balaa muy àgg ëllëg yawmal qiyaam. yàlla nu ci yàlla musal. ma bëggoon nag laayante biir maak yow ci ñu déglu nettali bii nga xam ne benn saxaaba bu ñuy wax Jaabir ibnu Abdullah, yàlla na ko yàlla gërëm, moo ko nettali. bi mu ko nettalee nag Ahmad solo na ko ak Nisaa'i ak Abu Daawuda ci ak wuute gu woyof. Jaabir ibnu Abdullah doonu ab saxaaba ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni benn bis daa am kenn koo xam ne ci ñun la bokk daa di génn adduna. Jaabir mooy nettali kon. nee na kenn ci ñun daa mas a génn adduna. nee na ñu sangu ko ba mu set ni ñu sangeeb néew, daa di koy def gët, maanaam def ko parfum ba mu xeeñ neex lool, daa di koy sàng nag ba mu mat sëkk. sang nañ ko, parfum nañ ko, sàng nañ ko. nee na ñu indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jullee ko. ñu indi ko ci yonent bi ngir mu jullee ko. nee na ba ñu agsee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam xamal ko li xew ni ko dañoo bëggoon nga jullee ko. nee na bi ñu ko tëralee ci kanam yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal di dox ay jéego jëm ci néew bi ngir jullee ko. bi mu doxee ay jéego ba àgg, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni gees mbooloo mi ni leen, ndax ki ngeen fi indi daa am bor, ndax amoon na ab bor? Jaabir nee na ñu ni ko amoon na ab bor kay. bor bi mi ngi tolloon ci ñaari diinaar, maanaam ci pour ñu mën a comprendre yéen ñi may waxal, ñu ni ko amoon na boru ñaar téeméer. nee na yonent bi alayhi salaatu wassalaam wëlbati ko waat ni kon jullee leen ko, ut leen ku ko julle, man duma ko julle. bi loolu amee, sahaaba bu ñuy wax Abu Qatada, yàlla na ko yàlla gërëm moom it, daat ni ko 200 yooyu mu amoon ci bor man gàddu naa ko, danaa ko fayal. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko xaqul gharimi wa bari'a minhum al mayyit. maanaam kon mu ni ko kon day yow mi gàddu bor bi yaa yor bor bi, yaa ko war a fay ñam ko ameel, kon néew bi set na. Abu Qataadata ni ko waaw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem jullee néew ba. ci riwaayab Ahmad nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñu dencee néew bi ba ca suba ga daa dajeeg saxaaba boobi muy Abu Qataada nga xam ni moo gàddu woon bor bi, ni ko yonent bi ni ko Abu Qataada ana bor bi mbaa fay nga ko? Abu Qataada ni ko fayaguma ko de, moonte day néew bi démb dong la faatu de, maanaam mi ngi wut ngant wane ni yàggagul, démb rek la faatu. yonent bi alayhi salaatu salaam dem ca ëllëg sa yonent bi dellusiwaat ne ko Abu Qataada ana bor bi mbaa fay nga ko? Abu Qataada ne ko waaw fay naa ko day. yonent bi alayhi salaatu salaam daat ni al aana baridat alayhi jilduhu, wala al aana baradat alayhi jilduhu. mu ni léegi nag ab deram moom néew ba ab deram sedd na,
maanaam mbugal mi ko yàlla waroon a mbugal ci bàmmeelam ci sababus bor boobii mbugal ma teggi ko na ci moom kon comme bor ba fay nañ ko. allahu akbar. kon mbokk mi ndekete ki faatuwaale ab bor te fayu ko fayaluñ ko am mbugal day nekk ci kawam di nekk ci kawam ba keroog ñooy fay bor ba. loolu yàlla na ci yàlla musal. kon day ñun ñi nga xam ne mënuñoo ñàkk a leb ci sunuy mbokk di faj sunuy aajo bor mënta ñàkk talu dagan la waaye nañ ko fay balaa ñuy faatu. waaye nag bu ñu fa faatu fekkee suñ mbokk yi nga xam ne ñoo fi des te gàddu bor bi nañ gaaw fay bor bi. léegoo-léeg nga dem ci ab barab ñuy jullee néew nga dégg ñu ni kum ameel bor demal ci diw moom yi na fexe ba fay bor bi ngir mu wàccee mbugal mi ci kaw waa ji faatu doonte baayam la wala yaayam la wala magam la wala rakam la mbaa mbokkum jullitam la. nañu ko bàyyi xel bu baax. nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam ci beneen xadis mu ni nit ki su faatoo ay jëfam dañu koy aj dañ koy téye ba keroog ñuy fay ab boram. kon nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax mbokkum jullit. xadis bi nag am nay jàngat bi ci njëkk mooy saxaaba yi ci seen bopp xër gi ñu xeroon ci seeni mbokki jullit ak yéene leen aw yiw ak jàmm. xoolal Abu Qatada mi nga xam ne yonent bi ñëw na ba war a jullee mbokk mi wëlbatiku saxaaba bii nga xam ni séqut ak moom dara xëy na lu dul mbokkum jullitam rek la mu am yéene ci moom bëgg yonent bi jullee ko ak yërmande ci moom ba tax mu gàddu bor bi fekk wul fañ ko lebee. loolu ak xër la ci jullit ak mbokkam nañu ko bàyyi xel bu baax mbokki jullit. waaye it xoolal yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu sonnee ngir ñu taxaw ngir fay bor bi pour lan ngir mbugal mi war a wàcc ci kawam ci bàmmeel ñu teggel ko. allahu akbar. xoolal ma mbëggeel ak yërmande gi nga xam ne saxaaba yi ak yonent ba nga koy dawalante ci seen biir nañu ko bokk bàyyi xel mbokki jullit. kon yow mi leb bor góorgóorlu gaaw a fay bor bi balaa ngay faatu. yonent bi alayhi salaatu salaam nee na woon day kii nga xam ne dafa leb ab bor am yéenay fay ko gis nga ko am yéenay fay ko nee na kooku day yey na ci yàlla subhanahu wa taala mu dimbale ko ba mu fay bor bi. maanaam kii leb bor am yéenay fay nee na yàlla dana ko dimbale ba mu fay bor bi. waaye nag ki leb bor amut yéenay fay nag kooku day yonent bi xamut ci moom dara yàlla na ci yàlla musal. kon mbokkum jullit lii ab laay biir la woon boo xam ni ci man la jëm njëkk doogu dikk ci yow ndax ñun ñi ñëpp dañuy bokk di leb suñuy mbokki jullit nanu gaaw di fay bor yi balaa ñuy faatu. waaye bu ñu faatu fekkee te fayaguñ ko mbokk yi fi des gaaw leen fay bor bi. yal nañu yàlla yombalal defal ñu tawfiq. wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.